بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سين بقى أبو طه محمد علي نجي مو نيوات رجين تسين جوتاي ورتل القرآن ترتيلا دي جوتاي بي ني اند جانغات ريغ لي ني ورا جانغ القرآن دي قواعد التجويد نجين كوي سيفري تي سين سيت انترنت اهل القرآن .com ولا تي كونت يوتيوب اهل القرآن ولا تي لاميزو دي كورا ني تول وون تي دون توب تحفة الأطفال di téré bo bi nga xamné cheikh souleymane al jamzouri rahimahullah moko bind ci fann gi jeexalon ci sunu jotay bi passé buntu lamu al ak lamul fi'l lan moy sen atté gisson nañ ko waye juñ jallé won nañ tamit ñett xéti lam yo xamni dinañuy dajé ak mom ci al qur'an té borom téré bi tuddu ko ñu wara dal kon buntu al mithlaini wal mutaqaribaini wal mutajanisain بنم تري بخني إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق تري بنت بينك دفعم أقلق لو أقنعر بنت يو أمسلو دي بنت يو مكت والعلم التجويد تبرم تري ببنت لك دي بنت بمخارج الحروف أق بنت بصفات الحروف وعيدو تي إن شاء الله دين تليرال sunu kem katan buñu aggé nak ca buntu yoyé ba jang ko bam lér nañ ci ñun dañu gëna dégg bu baaxa baax buntu bi da ci jangalé ñetti mbir yo xam dafa concerner haraf yi ci seenu dende ci walu dekkuy waye seenu bokk tamit lélé ci walu ay melokan jangale li ñu wax al mithlayn wala mutamathilayn dañu ko jox ñaari tur yépp ci teunk moy ñaari xaraf yo xamni ñoo bokk gennu way ñoo bokk ay sifat ay melokan ñaari xaraf yu dajé ci al qur'an ta buñ leen xolé ci ay gennu way ñoo ko bokk buñ leen té ci ay melokan ñoo bokk le melokan yépp loolu lañ tuddé al mutamathilayn wala al mutajanisayn moy bu ñaaral bi moy ñaari xaraf yo xamni dañoo dënd ci al qur'an buñ leen natte ci gennu way ñoko bokkule ñoo bokk ben makhraj waye wote nañ nak ci melokan yi man naam xaraf sangam am melokan yo xamni morom ji ci wetam amuko la ci top moy al mutaqaribayn moy xaraf yo xamni dañoo dënd makhraj donte wote nañ ci sifadi moy teunku buntu bi lima wax ni leg nak borom tere bi ni in fi sifati wal makharij ittafaq harfan fal mithlan fihi ma ahq in bu fekke ni fi sifati ci melokani haraf yi manam babu sifati al huruf wal makharij ak ci sen gin wa ñom haraf yi ittafaq dajé na fa harfan ñaar xaraf yi dajé ci alquran ñu xol ñaar xaraf yi gis ni ño bok makhraj xol ñaar xaraf yi gis ni ño bok yenn melokan yi fal mithlan fihi ma haqq haqq la gëna yey ci ñu tuddé len ko ci ñaar xaraf yoy yi al mithlan moy al mithlayn wal mutamathilayn lool nak mënta nek luddul ci wenn xaraf wu takrar wenn xaraf bo xamni da ñewat fa sasa comme lu melni ma salakakum kakum gis ni kaf ñewna ñewat ta dara doxul ci digënta ñaari kaf yi wala lu melni idrib bi asaka idrib ba bi asaka gënen ba gu ñew ci ginnaw ba gogu ta dara doxul seen digënte boba dañu gis ni ba gu ñëk gu ñaar gi ñoo bokk makhraj tay ñom ñaar ñëpp ñoo bokk sifaat yépp lolu lañuy tuddé ci alquran almutamathilayn ñaar xaraf yu mel non lañuy tuddé almutamathilayn
moy ño bok makhraj gennu kay ño bok len ay melokan wa in yakuna makhrajan taqaraba wa fi as-sifat ikhtalafa yulqaba mutqaribaini neno in yakuna bu fekke ni ñaari harf yi dende ci alquran nak taqaraba dañu dende makhrajan gennu way wa fi as-sifat ikhtalafa tasakhti melokan ñu wuté ca manam harf yi amna ay melokan yu wé amul wi amna yu wé amut neena ñaari harf yoy yi yulqaba dañ ñene tuddé mutqaribaini mutaqaribain mo ñaar harf yi am dañoo dende makhraj donte wuté nañ ay melokan lu melni ci misal khalaqakum qaf ak kaf ci makhraj ñam ñaño bokk ben kër guñ dëkk waye nak takalo wuñu da am bu jitu am bu top ci ginaam kon dañu dende ci batu khalaqakum wala misal mu melni qur rabbi ci lam ak ra wala lu melni wa id zayyana ci dhal ak zay araf yeb dañu dende borom sharab aysarul maqal nak day wax ni dende gi mo xam dende la ci makhraj wala dende la ci ay sifa bum ci don day tuddu day tuddu mutaqaribaini waye yakhub tuhfat atfal mom lamu junju moy dende ak makhraj jamil kon ñaar xar bi nga xam dañu dende ci makhraj donte wote nañ ci ay melokan mom lañuy tuddé ci alquran mutaqaribayn banen ba bi sen bokkum ñettel moy mutajani sayni mu tek ci ni mutaqaribayn aw yakuna ittafaqa fi makhrajin duna as-sifati huqqiqa bil mutajani sayni ginaaw bi ma waxe lan moy mutaqaribayn muni aw yakuna wala ñaar xaraf yi dënd ci alquran ittafaqa fi makhrajin ñom ñaar ñoo bokk ben genn way duna sifati ta sax wote nañ ca melokan ya wote nañ ci sifatul huruf neena ñaar xaraf yu huqqiqa bil mutajani sayni xet ñaar xaraf yu lañu tudde al mutajani sayni luy mutajani sayni kon mo ñaar xaraf yu xamna ñoo bokk ben genn way ta wote ci melokan yi buñ ko teunkaté mu gëna leer mutamathilaini moy ñaar xaraf yo xamni ñoo bokk lepp ay sheikh lañ ñoo bokk lepp ñoo bokk makhraj ñoo bokk ay sifat mutaqaribaini moy ñaar xaraf yo xamni dende rek leen boole ci walu makhraj bokku ñuko sax dañ ko dendal rek waye tamit wuta lañ sax ci melokan ya mutajani seen mo xamni ñaar moy ñaar ñoo xamni ñoo bokk fuñ dekk ñoo bokk ben nek buñ dekk ci walu makhraj genn way yi waye buñu xolé ci sifat ya wote nañ ci mun thumma in sakan awwal kullin fa saghira samiyan yoyu mu jangale di mutamathilain mutaqaribain mutajanisain in sakan bu fekke ne dafa sukun awwal kullin njalbenu ben bu nek ci ñom nga am mithlaini ñaar xaraf yi bokku lepp wu ñeek wa sukun wala nga am mutaqaribain ñaar xaraf yo xamni makhraj kess lañ bokk wote nañ ci ay sifa bu ñëk ba sukun wala nga am mutaqaribain ñaar xaraf yo xamni dañoo dend ci walu dekk way donte wote nañ ci ay melokan bu ñëk ba sukun thumma in sakan awwal kullin fas-saghira samiyan ne nañ ko tudde saghir kon bu de mithlaini saghir lay tuddu bu ñëk ba sukune bu de mutaqaribain saghir lay tuddu bu ñëk ba da sukun budé mutajani sayni saghir lay tuddu bu fekké ni bu ñëk bu dafa sukul muni aw hurrika al harfani fi kullin fa qul kullun kabirun wa fahamanhu bil muthl aw wala sax hurrika al harfani masef ñaari harf yépp manam ñaari harf yépp mas ben sukunu ci comme misal ma joxon sank ci masalakakum neneen boba
ñaar yoyu ñaar xaraf yoyu mo xam mithlayn la wala mutaqaribin murjantani kabir lañ koy tuddé wa afrika alquran fi kullin ci ñom ñet ñep ci ñom ñet ñep neena bu boba kullun kabirun bu ci nek nang ko tuddé kabir kon bu dé mithlayn kabir lay tudd bu dé mutam janisayni kabir lay tudd bu dé mutaqaribin kabir lay tudd wa fahamanhu bil muthl né nga comprendre li ñu la wax nak ci misal yi nga xamanteni ni joxé nañ ko kon ñu gis ni mithlayni ak mutaqaribayni ak mutajanisayni borom téré bi léral na moy lan ginnaw bimu ko léralé mu xajjelé mithlayni ak mutajanisayni ak mutaqaribayni go xamni ñaar xaraf yépp dañu mass ak go xamni xaraf wu ñëk wada sukun حرف وجه توب دا فتحة ولا مكسرة ولا مضمة دا ماس دا بوابا بودي بو نيك بي بيغا خامني حرف نيك بي دا فا سكون صغير لي تودو سي نيت ييب بودي بو خامني ñaar حرف ييب دانيو ماس كبير لي تودو سي نيت ييب لغي نك امنا بنين بو مانا ام بو خامي تاني بروم تيري بي تودو كو موي كونتريرو صغير نعم تودنا بو خامني ñaar ييب دانيو ماس كبير لاي تود تودنا بو خامني بو نيك بي دا فا سكون بو ñaar بي ماس صغير لاي تود لغي نك بو نامي بو خامني بو نيك بي ماس بو ñaarل بي سكون نك بوبو مطلق لنج كاي تودي بو دي مثلين مثلين مطلق لاي تود بو دي متقاربين متقاربين مطلق لاي تود بو دي متجانسين متجانسين مطلق لاي تود لنين ليما تخم موي بو فكيه ني امنا ñaar حرف تي القران يو خامني ген نيت ييب نك خول لا ñaar حرف دي مثلين خول لا ñaar حرف دي متجانسين دو متجانسين خول لا ñaar حرف دي دو متقاربين ñaar حرف يوي تاميت dañ leen tudd ci ilmu tajwid al mutaba'idaini ma ñaar xarif dañu sore ci lepp makhraj ak sifat ak lepp dañ ko sore bokku ñu dara denda wuñu bokku ñu mom mutaba'idaini gogi tamit day am ñetti wal comme ni ko ñi amé mutaba'idaini saghir mutaba'idaini kabir ak mutaba'idaini mutlaq legi nak lan moy atte mithlayni ak mutaqaribaini ak mutajanisaini ci njangum alquran mithlayni bu fekkene saghir la atte moy idgham comme lu melni batu yudrikum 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 kaf gu ñek gi dafa sukun kaf gi ci def damma mutamathilaini saghir atte moy idgham wala idhab bi kitabi baw idhab dafa sukun باوك بكتابي داماس دانيي ادغام باوك اذهب تي باو بكتابي بون كاي ادغام نون دانيي قلقل دانيي واخ اذهب بكتابي واي لي ورال نوني اذهب بكتابي موي با غوغو سكون تا امون اتب قلقله ولا صفه القلقله دانكو ادغام تي باغا توب تا با غوغي دافا ماس ولا لو ملني يوجهه يوجهه ها غو نجيكي دافا سكون غو نيارال غدام ني ادغام كو تيا ولا لمن اضرب بعصاك باغو نيت غفا سكون غو نيار غي داماس ني ادغام كو تي كون فو فك مثلين فو فك مثلين صغير تي القران اتم موي ادغام بامو ديس نك تي بن بلاص بو خامني دينا فا ام حكم الادغام وايت دينن كو فا ген تي حكم الادغام موي تي مال يهلك عني ماليه هاك هاغي تي ماليه دا فا سكون هلك ha gogu damas waye nañ buñu fatani fofi hafs amna fa wajhu sakt comme bu jefandiko wajhu sakt ken du idgham mithlayni gogu dañ ko izhar maliyah halaka waye bu jefandiko wajhu al idraj baña sakt boba day dugg ci mithlayni ji dañ koy jox atte ye kon mithlayni go gis ci alquran saghir atem moy idgham bam dess genn go xamne dina am atem idgham moy mali yahlaka anni tayit dina am atem izhar bu fekkene dañ tay sakt ndax hafsa da ci am wajhu as-sakt mutaqariben tamit saghir foko fek ci alquran dañ koy izhar lu melni qad sami'a wala id ja'ukum wala kadhabat thamud
ludul ci yenn barab amna barab yo xamni mom mutaqar bayne fa ñew di saghir ta duñ ko izhar dañ ko idgham kon mutaqar bayne saghir atte mutlaq moy izhar way amna istithnaat la ci ñek moy ara go xamanteni lam daf ko jitu manam lam ci ra comme bar rabbukum wa dañu idgham wala barana ci ñi nga xamni duñu sakt ñaarel moy qaf ci kaf comme alam nakhlukum ci san limay alam nakhluqukum luqu sukun qaf gi qalqalako waye mutaqaribene joji saghir dañ koy idgham kon dañuy idgham qaf gi ci kaf gi ba mu jeex tak amnañu ko idgham kamil xamni qaf gi du am athar hafs wajhu bob la ci am amna ño xam dañ ko idgham naqis nga xam dañuy bayyi sifatul isti'la gi dañ koy junju comme alam nakhluqukum bokol ak alam nakhluqukum bu muju bi idgham kamil la qaf gi amul ben athar waye gu ñaaral gi qaf gi desena athar tuti ñettelu xala bi nga xam dañ fa idghamé mutaqaribin saghir moy nun ci ya te lolou ba day dugg ci ahkam nun sakinu tanwin lu mel fa may ya'mal wala min wal mir rabbihim ak min ladunhu gis nañ ñoy yeb nun dañ ko idgham ci ya idgham ko ci waw idgham ko ci ra da haraf yoy dafa bok ci huruf idgham an nun as-sakina te nun gi bu sukune ra top ci day nek mutaqarbayni saghir buñ nekkon mutaqarbi saghir dañ koy izhar mom da ci genn ndax day dugg ci buntu balé di buntu idgham an nun as-sakina wa at-tanwin kadhalika lamu at-ta'rif gi ci al lamu al giñ gison ci jotay yi wess ñomit dañ leni idgham ci al huruf ash-shamsiyya dañ leni idgham ci al huruf ash-shamsiyya lu melni at-tam ta sa huruf ash-shamsiyya yeñ limon yep rek dañu gis ni dañu am kon ci halat yoy lañu idghamé mutu jani sen li tax ñu idgham lam yoyu lam gogi ci al huruf ash-shamsiyya moy at-taqarub manam lam gi ci makhraj dafa jigé genn way wala ay sufa ak al huruf ash-shamsiyya bam dess lam nak ndax budé lam mom mislay ni mo fay amat manam lam gi nek ci al bu dajé ak lam comme al-layl fofu mislay ni mo fa nek kon fofu mislay ni saghir la motax ñu idgham ko way bu dé jenen harfi mutaqaribin saghir la bok ci istithna'at yi kon dañu gis ni mutaqaribin momit saghir atté moy idgha izhar ba mu dess ci halat yoy yi ma wax bu dé mutu jann sen saghir momit atté moy izhar dañu gis lu melni fasfah anhum ha ak ayn ñom ñaar mutu jann sen lañ wala lu melni yenen xéti xaraf yi mel non xamna suñu waxtu mo jeex inshallah dañuy taxaw ni fofu ngeen andon ak abou taha ci sen jotay waratil qur'an tartila ngeen diko suivre ci ahlulquran.com wala ci ahlulquran ci compte youtube bi wala la maison du qur'an inshallah suñu jotay bi di ñew dañu sofat fi ñu toll ni ci di leral atay mithlay ni mutajan sen mutaqaribene inshallah sen bokk abou taha mohammed ali ngeen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah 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 Allah